yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn hadis ne man kaana hammuhu al axira képp koo xam da ngaa def sa itte muy ëllëg jamaa allahu shamlahu wa jaala ginaahu fi qalbihi wa atathu dunya wa hiya raaxib képp ku fab sa ëllëg def ko muy sa itte suñu borom dana dajale si lépp dajale adduna it mu forcé wu ñëwal la te bu boobaa it taxuloo na jóg waaye nag wa man kaana hammuhu dunya képp koo xam ne sa itte jëpp da ko def muy tay farraqa allahu amrahu wa jaala faqrahu bayna aynayhi wa lam yatihi min addunya illa ma kutiba lahu saa bu nit ki defee tey kese adduna kese muy itteem suñu borom dafay tasaare ay mbiram ba fu ne mu jàpp ne fele ko war a wute ji mu defit ak ñàkkam ci kanamam fu mu toll di tiit te du tax sax mu am ci adduna lu suñu borom digal lu suñu borom dogalam waaye nag